ngorñ ak monima final wa lesé ya ngi nonu ñax mi am nañ ko fi tay penalty bo xamantene yaakaruma won dina yaakaruma won dina ci gën waaw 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 penalty bi tay dafa toy war ah fi mu gën tay de waaw gëmu ma ne dina fa yegaat waaw fu ko gëmu ko yegaat tay waaw gëmu ma ne dina fa yegaat tay waaw waaw way champion la monima ndiana ordinateur non Doudou Sané ak Simon Ndiodior waaw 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 ko finalisé wal waaw mo tuni ci waaw tan ko def na mom ndaysan do final dal mom monima waaw waaw ci la sel waaw mom ak bor ak bandi e bor ak bandi ay révélation la bor ñax dafa yegg dafa de lié coalisé waaw waaw bor ñax monima wala monima ndanga bu bokk fara ñanda waaw waaw ni ma ñanda am ngor ñaax waye wa sin dor boy ñi buma fi bayyi ma ak yawa dekk da nga fo dem ñu baale la waaw ñoo dekk de bi mu daane fi dama sibile waaw waaw am baaw yag nañu tassé dama la ki ñoom ñoo ñu sibile waaw ñoom ngor ñaax waaw waaw ko ko daane kan monima mom ngor ñaax mom ngor ñaax mom monima ko ko daane waaw waaw monima ndam ngor ñaax waaw hey ngor ñaax monima ndam yo ngay bëre bëre ci ni de ngor ñaax monima ndam ngor ñaa monima eh penalty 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 fam ko yegg sorina de fam ko yegg sorina waaw waay kenn ngor ñaa kenn du ngor ñaa waay fam ko japp sorina fam ko japp sorina ngor ñaa monima jana dafa mëna bëré dafa mëna bëré monima ndiana kenn du ko du raté occasion encore ñaan monima ni ngor ta bari waaw ngor ñaan ngor ñaan monima gis nga lamay def gis nga tan na ko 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 tan na ko